Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye daal leen ak jàmm ma jukkil leen li gën a fës ci bopp xibaar yi. démb la ñu daal di tàmbali jàngub kaamil gi ci dëkk bu sell bii di Medina Baye mu doon nag lu ñuy amal at bu nekk sëriñ daara yi ànd ak seeni ay taalibe bàyyi ko ci gox ak dëkk yu wuute daal di ñëw nag fekkee si jàngub kaamil googule fii ci dëkk bi nga xamante ne bii moo di dëkku Medinatu Cheikh Ibrahima jàngub kaamil gi nag di diirub ñetti fan muy àllarba démb alxamis tey ak ajjuma suba dañ ca dikk ci biir xibaar yi tàmbali examen CFE entrée en sixième ci biir réewub Sénégal muy examen lijaasa yi nga xamante ne bii nag bokk na ci li ñuy jox ndongoy ci seen wàllub jàng ñu daal di koy tàmbali fii ci biir réewub Sénégal ana nan la ñu ko daan dundee nan la ñu ko daan defee bu njëkk ba kilifay nan lañ ca daan taxawee ba am ca taxawaay bu am solo ba jëlee ca ndam dañ ca dikk ci biir xibaar yi lu jëm nag ci ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy liggéey ci wàllub yoon ak atte ci seen buntu mbootaay bi nga xam ne moom mooy SYTJUST daal di sóobu nag ci ab grève tàmbali ko ni ngi démb mu di grève ñaari fan goo xamante ne bi daañu koy amal ñi nga xam ne ñoo di greffier yi ànd caak ñoom waaye teewul atte nag daal di nay jipp bàyyi ko nag ca tribunal flagrant délit TGI bu Kaolack ci fukk ak juróom-ñaari dossier yoo xamante ne bi càmbar nañu ko fa daañ ca dikk ci biir xibaar yi diwaan bu Kaolack ak askan wi la ñuy joxoñ waxtu wu nekk ne daal moo doon seen jafe-jafe tax nag ba Alfayda dina daal di dalal maire bu Kaolack di Serigne Mboup ngir tamit nag laaj ak tontu jëmale nag ci mbir moomu lee ci diwaan bu Kaolack ci suñu jokkoo ak moom daañ ca dikk ci biir xibaar yi buñ ca noppee daañ ca toftal xibaaru biti réew yi ak Alioune Badara Diop tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane ndar keppale ko li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar ngeen taaxir lu tuuti ma dugg ak yéen ci yàttal weeg faram fàccee bi gën a bàkk bi lay doon. xibaar yi ak Mariama Ba. bàkk ba jib naa ba noppi Alfayda FM kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye juróom-ñeent fukki taftal benn ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër tey nag di alxamis fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru juin atum ñaari junne ak ñaar fukk ak juróom njàppale ko du sekk keneen la ñu seen ci machine bi na ma ko junjee woon ca bopp ba noonu lay duggee ci yaatal week faram fàcce bi ni ngi démb nag fukki fan ak juróom-ñett ci weeru juin gi lee la ñu daal di tàmbali jàngub kaamil gi ci dëkk bu sell bii di Medina Baye sëriñ daara yi nag daal di koy teewee ànd ak seeni ay taalibe ñu jàng kaamil ci dëkk bu sell bii di Medina Baye mu nar a diire nag ñetti fan ni gi suba sax naka la ñu koy nar a jeexal ak Cheikh Tidiane Diagne. ñetti fanu njàngum alxuraanul karim mi toroxlu jëmale ci borom bi tàmbali nañu ko niki démb ci dëkk bu sell bi di Medina Baye ci biir jumaa gi nag yaa ngi seen ay sëriñ daara ànd ak seen taalibe. loo fi gis téere yàlla bi la góor ñi toog ci ndeyjoor jigéen ñi ci càmmoñ ñuy wéyal sunna si nga xamante ne Maulana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass Baye moo ko fi bàyyi woon mu doon lu ama am solo ngir ñaanal jàmmi réew mi ak àdduna wërngal këpp nit ñi bàyyeekoo ci biir réew mi ak ci bitim réew rawatina département bu Kaolack ngir amal liggéey boobee Cheikh Tidiane Niass ku ràññeeku la ci njàng mi lay bàyyeekoo ci kër Abibou. di leen xamal ne dellu si nañ ci njàngum kaamil mi ci nit ñu ko sama baay yaree woon talaata ngay ñëw ne fi ba xalal ba julli fajar ñu jàng kaamil bi ñuy léemoo nga bokk ca ko dale woon ca baay fekkee naa ko yetti ati baay ba fi mu ne nii yal nañu yàlla may wér di fekkee di dem di dikk. ñaata daara ñoo bàyyeekoo ci dëkk ba. te karaab yi juróom yaari daara ju ne am na ñeen fukki nit wala mu ëpp ko ci am ndigal am na benn at imaam ma julli fajar nuyu ko imaam Cheikh mu ne ma alhamdulilahi rabbil alamin gannaaw gis naa la bon jàpp nañu àllarba njàngam kaamil mi. sëriñ daara yu góor yi ni ñu ko defee nag noonu la ko ñu jigéen ñi defee soxna si doom la ci Cheikh Mouhamed Nazir radiyallahu taala anhu jàng na ay limu kaamil yu bare bari ak ay ndongom. Dia Zeynabou bint Cheikh Mouhamed Nazir wàccee nañ fukki kaamil diggante 8h ak 10h waaye alhamdulilah sant yàlla Baye moo ñaan alquran nekk karamaam kon nag ñun loolu dañuy ñaan yàlla gën ñi cee dimbale ñu gën cee mën a suuxu bu baax a baax. moo xam Hausa Yoruba américain nigérien ñi bàyyeekoo Maroc ba Égypte ñenn ci ñuy dund ak jàngoroy way laago ñoom ñëpp ci biir jumaa ji ñuy jàng téere yàlla bi lii nag ana lan moo ko waral
sëriñ daara bile moo ñu ciy gindi. bay góor yàlla yëpp di ñaan naan ñi lii na nekk sama karaama ñi naan lii na nekk sama karaama moom dafa wax ne fal tajaalan hifza kitaabikal karim karamati ila liqaay kalazim yàlla maa ngi lay ñaan yàlla nga def alquran ji nekk sama karaama bu bés bu may daje yow benn mag ma saa wax ne fekk mbëri na ñu ngi fi wëtu alquran karaama bàyyi mu am na ñoo xam te ne jàngal nañ alquran si lu matut ñaari at si daara ji fii nii. bu ñii di jàng ñekke des moom ñu ngi indi li nga xamante ne moom moo di seen ñàq moo xam ndox wala jëfandikookaayu lekk ngir daal di barkeelu ci bés bi xidmaal tamit ñi nga xamante ne ñoom ñoo di kilifa yi ngóor si glace gu bare bari la indi ci dëkk bi ñu dajek moom ci biir jumaa ji. jaamu ci yàlla rek yàlla li ñuy ñaan fi yëpp yàlla defal ñu nekk taw féex ñu bokk ko ñun ñëpp waaw loolu rek la. da nga koy yóbbu nii séddale ko. waaw glace ma ko indi la amaguñ ma koo jox maire Zeyda bu Papa Nas dañ ma joxoon pour ma indi ko maire am nañu ma ko. njàngum kaamilu alxuraan bi ci dëkk bu sell bi di Medina Baye imam Cheikh Ahmed Tidiane Seydi Aliou Cissé moo ko yëglee ci ndigalu xalif général bu faydatu Tijaaniya xaadimul umma ñu tàmbali ko démb ci àllarba ji war a jàng xatmu bi ci kàttanu borom bi aljuma ci jumaa ju mag jile. Sëriñ Daara Barham Bitté mu ngay àddu nag jëm ci ngëneel gi nga xam ne moo nekk ci jàngub kaamil gi ci jubbanti gi nga xam ne dina ko def ci nit ñi delloo si waat leen waaye nag jàngub kaamil gi la xeet yu bari bàyyeekoo ci réew yu wute dañu koy faral di ko teewee kàddoom ci waxukaay Cheikh Tidiane Diagne. cëslaay bu daara lu duhur ñun ñu jub ñun ñu baax ñu tegu ci yoon ndax ñetti fan yoo xam ne da ngay toog di jàng alquran suba ak ngoon la bàyyi doon xoote fee rek moo xoote waat fii ndax kenn ku ne yaa ngi oosay nit sas leen na leen jàng leen am na ci ñoo xam ne dañuy yor daara taxaw jàng noonu la ku nekk la naan nit di jugee Tayba Caameen Kër Makanji Kër Abibu ñoom dañuñ ba léegi ñoom di teew ñoom chaque année ñoom dañuy ñëw nga gis ne kaamil bi bàyyi utalu ko dat ne maanaam comme mai bu jotee rek nañ ko jàng wala nangam mai amul maanaam imam mooy toog waxtaan ci bu ko defee ñu seet bés buñ ko mën a jàng ñu jàng léegi nag buñ demee ba nga xamante ni mbir yi war na mën a am ñu xam li ñuy jàng at bu nekk li ñuy jàng ci lañ suñ papa Cheikh Ndaw bu nekk ci wetu marché bi. bu nekk Baye Cheikh Ndaw. kooku moo ko njëkk doon bind bi mu paree suñ papa Cheikhu Ñaan moo jël diin suñ papa Cheikhu Ñaan ab 2009 ci la ko son papa moom it jël ci la ko sëñ daara jël di ko noté ci ndigalu imam Cheikh Tidiane Ali Cissé léegi son papa bi mu ñëwee moom itam da cee àndoon ak sëñ daara Barham Sall yal na yàlla dolli ko wér ànd ceeg sëñ daara Souleymane Seck suñ kilifa diine yi imam Cheikh Tidiane Ali Cissé yàlla may na ko basira boo xam ne lépp lu mu tànn rek xam na lu tax lépp lu mu def rek xam na ko def na ko ci def njaboot gi fi bàyyi léegi biñ gisee ne sëñ daara dem na ñu ne kon nañ utal doomam ñoom ci seen ñaan ci la ñuy demee ñun ndax lu am ndigal rek dafay dem. fépp foo xam ne nag ñu nga fay jàngee alxuraan nag nga ne la moo fay daal di wàcc jàngub alxuraan gi ci dëkk bu sell bi di Medina Baye dana dem nag ci diirub ñetti fan kàddu Serigne Daara Abdourahmane Niass la ñuy teewlu ci micro Cheikh Tidiane Diagne. fu ñuy wàccee alxuraan fu nekk fu ñu koy xat moom fu nekk juróom-ñaar fukki junne ci ay malaaka dañ fay wàcc kon ñaata juróom-ñaar fukki junne par juróom-ñaar fukki junne ñoo fi nar a wàcc ci ñetti fan yi li ko dalee ci àllarba ji ci alxames ji ba àjjuma biñ koy defar xat ma ku nekk war naa laaj boppam wala ñaata malaaka ñoo fi nar a wàcc kenn la xamu ko ku dul borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne moo wax ne wa maa yaxlamu junuuda rabbika illaa huwa kenn la xamul sa limu borom ku dul moom kon loolu ñu fi dajale tey alquran ki nga xam ne benn xaraf fukki yu la ko yàlla di fay kon nga xam ne xaraf yi toll na ci lu kenn xamul aaye toll na ci juróom benn junne ak juróom benn téeméer ak juróom benn fukk ak lu topp yal na yàlla fayal ñu Mawlana Cheikh Ibrahima fayal ñu suñuy mag ñi yàgg nañ ko fee teewe yal nañ ko fi gën a fekkee at yu bëree yàlla defal ñu ci tawfiq ñu ngi séentu nawet yàlla may ñu ceebo ju barke yaara bi may ñu ndoxam barke lépp luñ ji yàlla na sax bu saxee yàlla na meññi bu meññee yàlla na bëri bu bëree yàlla na barke su barkee yàlla nañ ko muudoo te bu ci lenn luy yàq am cër yàlla nañu ko yàlla defal mbokk yi nekk Palestine ñu ngi leen di ñaanal yàlla allahumma damir aada ad-din ku nekk soo jullee na nga jàngal ñi nga xam ne tey ñooy Israël dëpp say loxo ci ñetti sóoratu masadin ak sóoratu alamtara ba tey nga teg ci waylun li kulli humazatin bomb la yoo xam ne ñun am nañ bomb ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne ad-du'a silahul mu'minu ñaan mooy ngànnaayal jullit Cheikh Tidiane radiyallahu anhu sharif ne xusoo mu ne xusoo na ngeen jàpp li nga
nga xam ne mooy silaahukum seen gànnaay qabla kullu balaa in na ngeen jàpp seen gànnaay njëkk bépp balaa yal na yàlla dammati noonu diinal islam guddi yii nag ñu toll nii ci gendeeku bii xam nañ ne Amérique mi ngi ci daanu ba pare ndax Amérique moo gembu Israël amuñu woon réew dañoo dem ba dëgërloo leen may leen fuñ ne Palestine xajal leen ñu jox leen réew jox leen nationalité moo leen may lii tey ñi ñëw di bunduxatal jullit yi di bunduxatal Palestine waaye ñu ngi koy ñaanee fii ci benn bunt ci xabru yi Maolana Cheikh Ibrahima yal na yàlla dammati leen allahumma dammir ahda ad-din bi jaahi tabat yada abi lahabin wa tabba ma axne anhu maalahu wa ma kasaba sayasla naaran zaata lahabin wa amraatu hamalatal hattabi fi jiidiha hablun min masadin nen bu na boo ko ca bindee seen tur yooyu nga jàng tabat yada jàng waylun li kulli jàng alam tara soo paree nga toj nen ba da nga dégg ne ñoom ñëpp moñoxoo nañ yal na ko yàlla def yal na yàlla toroxal leen jullit du xeex dafay fayu yal na yàlla wattu jullit yi fu ñu mën a nekk yal na yàlla wattu Palestine di ñaanal suñu xalifa Cheikh Mouhamadou Mahi Cheikh Ibrahima Niass di ñaanal itam suñu imam Cheikh Ahmad Tidiane Cissé di ñaanal itam Seydi Mahi Cissé ibnu Cheikh Ali Cissé wa kullu man maahum bi ihsaan ila yawmi din. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. juróom-ñeent fukk yu toftal benn ci diwaan bu Kaolack nangaan jaarale ci xarale yees yi ña nekk ca biti réew di ko daal di teewlu ñu dem ca Touba ak Modou Diop Diawbe mi nga xamante ne bii moom moo jiite woon police municipale bu Touba ba gannaaw nag ba nga xam ne dañu ko daal di teg loxo ci jafe-jafe gi nga xam ne amoon na ko ci diggante moom ak police bu Ndamatu ba jamono ji sax nag dañu ko daal di woon defeere tax na nag ba mairie ba jamono ji taxaw nañ ngir jàppale ko moom ak njoñam ngir mu génn ci jafe-jafe googu léegi Mamadou Moustapha Mbaye gannaaw ba ñu ko dugalee nungu siin ca mag bu Jurbel mu ànd ko ak ñaari koy jàppale ci liggéey bi muy def jiite police municipale bu Touba Modou Diop Diawbe jamono ji ñuy wax ak yéen am nañu taxaw temm ci jàppale ko ñoo ñëwee suuru maire bu Touba adjoint au maire yi conseillers municipaux ak administration bi taxaw temm ci wax ne moom Modou Diop Diawbe doon ko jaay doole tooñ ko ndax liggéey bi mu doon def liggéeyu maire la te liggéey la bu nga xam ne nguur gi daal dina koy reconnaître. te natt bi bi mu koy dalee dafa fekk mu nekk ci liggéeyu commune bi amul dara loo xam ne def na ko loo xam ne nii bokkul ci prérogative bu maire lam doon def lépp ci prérogative bu maire la bokk ñu jàpp ko sonal ko def ko loo xam ne biir nañ ni metti na ba fa metti waay dem moo taxoon ñu ni woon ñun waa maire bi muy conseil municipaux yi bureau municipal ak adjoint maire yi ak administration bi yëpp ak président de commission yëpp ñu ne nañ dajaloo wane sunu naqar di xam le ni wax dëgg yàlla metti na lool waaye nag lu metti nit lay dal te nattu bu ko sunu borom di wàcce aussi du tàggu kenn nañ ko jàpp nattu sunu borom la waaye nag li muy doon nattu du tax ñu lem sunuy loxo danañ ànd ak moom ci bépp taxawaay boo xam ne nii nit war na ko taxawal ci mbokkam moo xam ne dafa bokk ak moom di liggéey bu fekkoon ni nekkul woon ci dëgg sax war nañ koo jàppale ndax bisu set dañuy xëy ànd ak moom liggéey rawat nag bi nga xamee ni moo ngi nekk ci dëgg dafa nekk ci loxol yoon nag waxaguñu li ñu war a wax ba tax na duñ mën a def déclaration bu xóot a xóot ba nga xam ne li ñu war a def lépp war nañ koo def dañuy bàyyi ba nga xam ne ni yoon wax na li mu war a su boobaa su fekkee dafa war ñu dajewaat wala ñu takkuwaat ba gën a dëgër. ñi nga xam ne taxawoon temm ci jàppal ko tànk di wax ne ñu ngi déglu yoon mu wax lan la jël ci aw dogal loolee nag bu nu ko xamee ci la ñuy xam ñoom fan la ñuy teg seen tànk Serigne Sidi Mbacke di ci doole di wax ne jamono jii ñuy wax ak yéen daal liggéey bi dafa taxaw te Touba dafa soxla ay koppar yu dugg ci gafaam Mamadou Moustapha Mbaye Touba Alfayda FM. taxaw ci soxlaay askan wi ba lépp loo xamante ni bii rek bëgg nañu ko ñu mën caa jot duñu am benn jafe-jafe ñu jaaree ko nag ci li nga xam ne moo di suñu suuf ngir mën koo aar ba mën caa jëlee pa njëriñ tax nag ñu amalu pa ndaje pa waxtaan ci suqali réew mi jaaree ko lépp ci aar suuf si kàddu Massamba Thioy la ñuy teewlu. ñun nag innovation yi ñu yitteel mooy innovation yi nga xam ni dafay jariñ askan wi dans ce sens que dana leen dimbali ba seeni soxla ñu di ko mën a faj soxla ci bu ñu xiifee mën a lekk bu ñu maree mën a naan bu ñu bëggee déplacé wu mën koo def bu ñu soxlaa am yére yu sol bu ñu soxlaa divertir aussi mën koo def waaye dañoo bëgg innovation ñu utiliser ko de sorte que soxla yooyu yëpp ñu mën leen a faj mais faj leen ci anam boo xam ni dafay aussi sàmm suuf si ndax bu fekkee dañu koy faje noo xam ni sàmm ñu suuf si kon du doon loo xam ni lu mën a yàgg lay doon moo tax lii ñuy def fii ci atelier bi nga xam ni dañuy xalaat ci naka la fleuve Sénégal dex gi Sénégal naka lañ koy jëfandikoo noo xam ne dana contribuer ci ñu mën a faj soxla askan yi te defe ko noo xam ne du yàq dara ci suuf si atelier bu am solo la ndax loolu mooy ëllëgu réew yëpp
ëllëgu réew yëpp léegi li nga xam ne ñëpp ci la ñuy xalaat mooy nu ñuy def ba développer suñu réew ba nga xam ne soxla askan yi dinañ leen mën a faj waaye defee ko anam goo xam ni duñu yàq dara ndax mën nañ ni at yi weesu yëpp génération yu weesu yëpp dañ daan jéem a faj soxla yi waaye du ñu yittewoo ni ñu koy faje moom bu fekkee projet bu indi xaalis la rek baax na même bu fekkee dafay yàq suuf si léegi nag ñëpp xam nañ ni loolu du lu mën a yàgg ndax suuf si lu bare attanatu ko bu ñu bëggee am ëllëg boo xam ni gone yi dinañ leen mën a bàyyee suuf soo xam ne dinañ ci mën a dëkk il faut ñu seetaat ni ñuy faje soxla nit ñi di ko faje anam goo xam ni dana dëppoo ak luy protéger suuf si lu koy jàppale. jëm nag ci entreprise yu ndaw ndawaan yi doon nag lu ndaw ñu bari nag di faral di sóobu ndax gannaaw nag ba ñu jàngee métier ba munal seen bopp waaye la ñu gis mooy dañuy faral nag samp entreprise yooyu lay jaaree ko ci wàllub commerce gannaaw nag ba ñu gisee ne réew mi ñàkkub xëy gi ci ndaw ñi daf fi daal di bari lool kaddu xamle yu may sa baabu la ñu daal di déglu ci. waaw mel na ni am na ay yu bees ay entreprise yu ndaw ndawaan nag lañ leen tuddee yoo xam ne nii mën nañ jàpp ne nguur gi moom waxee ne fay impôt dafa jaadu am na ñoo xam ne nii dañoo d'accord ci ne nag léegi nag dootuñu informel nañ dem bindu ji ndax xëy na bindu bi mën na la jig ci la yeneen suñ doon subventionné tey mën nga ci jot ñaareel ba xam nga formation yi ñuy def ay 3FPT xawma ak yeneen yi ONFP ñooñu kuñ formé ci carrelage wala ñu formé électricité wala yooyu ndeysaan ay métiers yu xaw a neex a am la ba nga xam ne loolu am na sax ñoo xam ne suñ ci génnee ci formation bi mën nañ defar seen entreprise boobu ñetteel ba xam nga Aïda Mbodj ak la DER ñoom it ñi ngi financé te soo xoolee mën nañ la wax ne ñoom financé nañ peut-être ay 20 000 entreprises yu ndaw ndawaan yu mel noonu daal boobu tamit day bokk ci loo xam ne nii lu mën a expliquer li ANSD wax que yokkute entreprise yu ndaw ndawaan yi bokk na ci loola donc kon waaw li muy tekki ñaar ba ñett bu ci njëkk sax mooy effectivement dëkk bi amul xëy ndax sooy xool tey téléphone yi jëlatuñ kenn banques yi ñi ngi tëj am na ci yoo xam ne ñi ngi commencé tëj ñetteel bi mooy commerce maanaam def ko li mu laaj bëriwut laajul technique bu bëri laajul njàng mu rëy soo yoree benn 100 000 francs mën nga commencé def sa commerce capital bi muy laaj bëriwut amul këyit bu ñu lay laaj bu la mën a sonal kon soo xoolee li ñuy wax accès facile maanaam métier la boo xam ne nii pour dugg ci suba soo toogam ba 2 heures du matin ne suba damay doon commerçant su la neexee doon ko après na nga ko doo commencé bindu te it nag sooy xool Sénégal ndongo daara yi ñoom ñi ci ëpp ngay gis ñi ne ay ambulant ñooñu ñëpp dañuy fine ci biir commerce ndax moo leen gënal souvent dem di formé wu ci ay métiers yoo xam ne ay électricité ak ay carrelage ñoom dañu tàmm seen aada bëri na ci daal ñoo xam ne nii commerce daal bëri na ci kon yooyu yëpp day expliquer ne effectivement suñuy wax ay entreprise commerce bi moo ci ëpp daal. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. ñu soobu ca ñaareelu xaaj bi ngeen koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum Bawol ba jàpp Waalo tàmbalib examen CFEE entrée en sixième ci biir réew Sénégal muy lijaasa yoo xamante ne bii ndaw ñi daañu ko am ci seen wàllub jàng dellu ca gannaaw tuuti suñu kilifa yi ana nan la ñu ko daan dundee jëm ci examen yooyu leekaalim ba dax Jóob ndongo yi war a dem jongante ji li nga xamante moo di seen lijaasa bu njëkk ngir ka mën a wéyal li nga xamante si wàllum jàng fii suñu réew di Sénégal ba sa fukki fan ak juróom-ñeent jàpp ñaar fukki fan loolu la ñuy wax certificat de fin d'études élémentaires di CFEE ak entrée en sixième ñu def nam ak dellu si ginnaaw lu yàgg lool ci at bi nga xamante ni ci la ñuy def li nga xamante ni moo ñeel seen lijaasa bu njëkk. at bi ma def entrée en sixième moo ngi nekk 1982 maa ngi ko def école Daga Mignane 1 muy ñu gën ko xam ci Ndofane ma Serigne. entrée en sixième en 82 à Ngolu 1990. entrée en sixième 1999. ku ne ak li nga xamante ni moo la marqué lool ci at boobulee dëxañ nga ko ci. waaw waajtaay bi nag xam nga bon su fekkee ne yaa ngi dem ci benn sa premier maanaam sa examen bu njëkk bon su fekkee yaa ngi ciy dem di nga am émotion boo xam ne moom da la dugg bon su premièrement bi nag mooy da ngay tiit bi mooy li tax ngay tiit mooy bon yaa ngi ànd ak say moroom nga dem nga échec lii lay gën a marqué daal mooy suñu demee ba naan ñu ngi joxe résultat yi. préparation bi ñu nekk di jàng leçon yeeg yooyu daanaka ñun bi ñuy def examen sax buñ ne suba la ñuy def examen yow doo nelaw si guddi da ngay toog di xalaat ndax dinaa am ak du ma am ak préparation bi lan laa war a def affaire yooyu ba doo mën sax a nelaw. dama ci gënoon marqué daal mooy maître bi ñu yoroon Jiit Gaal Fay moo ñu yoroon ñàng lool nag waaye mën a jàngale lool tamit waaw kooku daal marqué na ma loo ci at moom te moom sax bu ma demee université moom ma yoraat en histoire géographie. coppiteef nag am na bu baax a baax ci atub 1900 jàpp 2025 bi ñu nekk moo
gënoo xam ci wàllum épreuve yi. parce que CFEE dañ ko doon def joxe ko même année même semaine. waaw suñ pare woon bala ñoo ñëpp si dañuy xam ndax kii ak ku am CFEE ak ku amul léegi nga door a xaar na entrée en sixième mais léegi da ngay toog ba sonn affaire door a génn mais bu njëkk comme ni ñu doon publier résultat bac bi noonu la ñu publier CFEE. suñu réew di Sénégal fas yéene dem ci jongante examen de certificat de fin d'études élémentaires ak entrée en sixième léegi ni fukki fan ak juróom-ñeent jàpp ñaar fukki fan ci xayma nag luy tollook ñetti téeméeri junni candidat ñoo fas yéene jongante ci lu tollook ñaari junni ci ay centre ci suñu réew di Sénégal. directeur école Dofango di Ibrahima Faye nag mu nga ñuy daal di xamal wéccite gi nga xam ne am na ci examen yi bu njëkk ba ak léegi muy ñaax nag jëmale ci dalub jàngalekat yi ci dëkk yi kat doom ci waxukaay Alioune Badara Diop. waaw am na différence parce que am na ñu doon def te léegi defatuñ ko comme yu mel ni ay dictée yooyu defatuñ ko daanaka administration bi également am na tuuti différence da ngeen toog gars yi jury bi génn wax ñi at mi waaw xanaa di leen wax ci mbirum organisation surtout la commission d'accueil là vraiment ñu ngi leen di ñaax pour ñu gën a góorgóorluwaat ci accueillir enseignants yi parce que enseignant tamit mën nañu wax sax ordre de mission lay yore waaye nag léeg-léeg mu ñu yóbbu ko ci dëkk boo xam ne doo fa xam kenn wala boo fa xamee doo mën a dem ci nee di wéeru seen kaw kon dafa laaj ñu leen accueillir dalal leen pour que ñu mën a defal xale yi tamit examen bu mucc ayib ci xale yi tamit mën nañ di lancer rek ñu gën a góorgóorlu ku nekk liggéey sa bopp ñu bàyyi yi nga xam ne dañ ko aaye ci entrance yi yëpp ñu bàyyi ko ay portable yooyu yëpp dañ ko aaye léegi donc kuy dem nga dem ak sa xëy ak sa bic loolu la yàlla wërsëgal nga xam ne loolu la yàlla wërsëgal parents yi jàppati teel a yee xale yi nag pour ñu mën a dem a defee entrance yi waaw loolu daal maa ngi koy lancer un appel. jëm nag ci jafe-jafe yi ñuy faral di nemmeeku ci wàllub examen yi mu di tricher yi nga xam ne ndongo yi dañu ko cay daal di amal rawatina lu jëm ci jëfandikoo ko téléphone ngir yombalal leen lépp ñu teewlu ji kàddu xamle yu El Hadji Malick Youm. léegi dafa am li nga xam ne moom la ñu tuddee les phares nga xam ne nii dañuy créer des évaluations harmonisées yoo xam ne en même temps lañ koy defandoo un peu partout au Sénégal donc foofu déjà premier danger bi rek mooy épreuve bi nga xam ne dañ ko calquer sur le modèle de l'examen alors di ko defandoo en même temps un peu partout kooku déjà si au niveau d'une académie dafay am faille rek kon faille bi day am benn répercussion boo xam ne bii kenn du ko mën a mesurer parce que loolu wute na ak li doon am bu njëkk nga xam ne dañ doon bàyyi de façon autonome ku nekk mu defar si donc loolu lié à la mise en œuvre de loolu ñuy wax les évaluations harmonisées du phare muy benn deuxième tey il faut que nit ñi xam ne tamit affaire fraude ak tricherie dafa gën a am ampleur te dafa gën a yomb ndax li koy yokk mooy tey jëmtuwaay bu demee ni téléphone ak li koy nirool kon yooyu ay instruments la yu nga xam ne ni tey dafa gën a yombal tricherie parce que tey lépp loo bëgg a def ci lu jëm ci wàllu yooyu muy tricherie muy fraude alors day yokk d'abord ampleur bi mais da koy gën a yombal parce que yow li ngay rechercher sax en termes de réponse boo duggee ci téléphone bi tey boo amee connexion di nga am réponse ba pare encore bu doon fa la yem mais da ngay mën a jokkoo ak ay milliers de personnes ngeen partagé ko léegi nag loolu buñ ci tolloo nga dolliwaat ci tey lu demee ni yenn examen yi nga xam ne aussi surveillance bi day def défaut parce que en fait dañu jël dispositif de surveillance bu efficace kon loolu aussi day doonaat beneen facteur de risque boo xam ne dañ ko war a maîtriser loolu yëpp boo ko boolee moom mooy indi nag la situation bi ñuy faire face aujourd'hui récemment gis que le problème de l'épreuve au niveau donc de Dakar même par exemple à l'académie de Dakar récemment bi ñuy def examen blanc bi amoon na benn problème avec l'épreuve d'anglais tey am na aussi à Thiès am na un peu partout 72 heures ASC yëgoo ci Kaolack ñu amal ko nag ci anam bu yaatu set setal nag seen diwaan ba di coofak wàccee ay kaamil teg ca itam nag amal ay activités yu am solo kaddu Mouhamed Thiam mi président ASC yëgoo ci waxukaay Cheikh Tidiane Diagne. 72 heures dañ ko organisé muy première édition wu si ASC bi donc bañ ñu falee rek dañoo xalaat ne war nañu mën a organiser 72 heures boo xam ne non seulement aspect sportif bi dinañ ko développer mais aussi tamit participer si développement wu koñ bi loolu moo tax ñu organiser 72 heures yi. ngeen def yenn activité ajjuma ji def nañ jàng kaamil si suba gi jagleel ko waaye dawli yi nekk si koñ bi yëpp te liggéeyal koñ bi ñu ñaanal leen si yàlla ngoon gi lañ def visite de courtoisie donc samedi matin def nañ set setal koñ bi yëpp ngoon gi def match de gala entre joueurs et dirigeants donc le dimanche def nañ don de sang ngoon gi moo nekk cérémonie de collectif bi nii waaw loolu lu ñuy rafetlu la parce que pour ñun nawetaan dafa war a concentrer uniquement si mois de vacances parce que sinon dafay yàq jàng xale yi nawetaan loolu mos a doon 3 mois
mois de vacances da daan demoon na nag ba commencé draper donc acte bi nga xam ne ministre bi jël na ko rafetlu nañ ko ñi ñaan rek ñi fexe ko respecté de telle sorte que nawetaan yi mën a dem si 3 mois. waaw loolu tamit ASC yëpp am nañ ci wàll donc ñu ngi si lancé président yeeg association yëpp ñu def si benn sensibilisation mucc ayib nga xam ne dañuy def nawetaan sans violence. waaw bëgg nañ senior bi daal jël coupe parce que cadet bi jël na 3 fois coupe zonale ak départementale mais senior bi moo doon problème donc depuis bañ ko créé ba léegi senior musuñ sax dem final donc cette année ñun suñ objectif suñ défi mooy jël coupe bi pour senior bi indi ko. waaw incha allah rabbi pare nañ pour jege population bi si curé canal yi si jéem a wut ay pompe sax indil leen ko jàppale leen ko parce que Kaolack coof ak doon na zone yoo xam ne dafay inondé à tout moment donc duñ si xaar sax état bi ASC bi lépp lu mu mën pour jege askan bi dimbalante ak ñoom dinañ ko def incha allah. askan wi yaa ngi leen di woo aussi ñu jàpp ci ASC bi en tant que nouveau président. waaw loolu moo waral visite de courtoisie bi nga xam ne def nañ ko si premier jour bi dem seeti nit ñi dugg si kër yi waxtaan ak ñoom pour ñoom ñëpp ñu mën a ñëw intégré impliqué wu si ASC. ñu dem ci wàllub yoon ak àtte greffier yi nag ci gannaaw mbootaay bi takkee liggéeykatu yoon yi ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllub yoon ak àtte du SYTJUST nag tàmbali démb ak grève ñaari fan goo xamante ne bii ñu nga ca waaye teewul nag tribunal flagrant délit TGI bu Kaolack moom amal na audience am ci saytu nag lu toll ci fukk ak juróom-ñaari dossier yu soxal ñaar fukki doomi aadama ak juróom-benn yaatal wi ci seen chronique judiciaire Ndeye Fatou Cissé. grève ñaari fan bi syndicat bi du SYTJUST door kon démb membre ya topp nañ ko bu baax rawatina nag ñii di greffier yi waaye loolee nag terewul kon tribunal des flagrants délits bu TGI bu Kaolack amal audience am fukki dossier ak juróom-ñaar yu soxaloon ñaar fukki nit ak juróom-benn bërëbu àtteekaay bi saytu na ko ñaar fukk ak ñett ya xam nañu dogalu bi yoon jëmale ci ñoom ca saasa gannaaw kon seenub àtte ñett ñoom di xaar diggante àllarba ji ñu dëgmal ñaar fukki fan ak juróom ci weeru juin ak ñaari fan ci weeru juillet ngir xam décision wu justice ci mbir ya leen indi woon ci kanamam ci fukki dossier ak juróom-ñaar yooyee ñett nag ña nga soxaloon wàllum fitna dóor ba gaañ tëkku ne naa la rey li ni mel sax waraloon ba ab prévenu ay atam toll ci fanweer ak juróom taxaw ci wetu waajuram wu jigéen jàkkaarloog bërëbu àtteekaay bi ngir kon ñu càmbar ay mbiram yaayam ne dafa yóbbu fitam na dem mu dem mënatul a dëkk ak moom ndax mu ne daf leen di génneel moom ak njabootam paaka ak ay lañset di leen tëkku di ab dossier boo xam ne nag dafay wane ne loolee ñu dippee violence à ascendant di fitna goo xam ne nag doom daf koy jëmale ci waajuram ak njeexital yu métti yi nga xam ne nag moom lay àndal mi ngi wéy di am ci société bi donte ne nag prévenu bi di Cheikh fanweeri at ak juróom da ko weddi ni benn ci ay magam yu góor mooy defi pexe di ko sosal ngir tàqale koog yaayam kàddoom ya nag tribunal bi kon ca dogal ba nga xam ne joxe na ko ca saasa lam fa fësal nag weesuwul ne gëmu ca dara ndax ñetti weer yoo xam ne da koy tëdd la jibal jëmale ci kaw prévenu bi te doon ko wax ne nag peine ba gënoon naa mën a diis waaye chance la ngir moom ngir mu bañ a yàgg ci prison ba jéem faa defaroo ba bu génnee mën a am taxawaay bi war ci wetu yaayam ba mën a nekk ni mu waree ci biir société bi sàcc njublang ak tàppale ba jël alalu jàmbur abus de confiance accident yu jur faatuk bakkan wala sax ay gaañu-gaañu di yenn ci dossier yi nga xam ne nag soxaloon nañu fukki mbir ak juróom-ñaar yi nga xam ne tribunal bi càmbar na ko bu dee ni penub sursis am na ñoo xam ne delloo na leen ci seeni mbokk benn weer ñett ba ci juróom-benn delloo na ay prévenu nag ci prison ba ñaari kilo yamba yi way takk der yi fekk ca néegam ci quartier bile di Parcelles Assainies te démb weddiwu ko waaye nag ne jubluwu ci woon jaay la mu ko jural ni sanction pénale di ñaari at yoo xam ne da koy tëdd moom xale bu góor bii di Manga fanweeri at ak juróom-ñeent gannaaw kon ba bërëbu àtteekaay bi dëggalee ne dañoo fekk ci moom lii di chanvre indien te lam ci jublu woon nag mooy di ko jaay wala may ay nit. commissariat central bu Kaolack nag ndaw yi nga xam ne moom la daal di tegoon loxo ca quartier Parcelles Assainies bu Kaolack ni naka la ñu leen di toppee mooy daal dañuy yëngu ci wàllu boolop sàcc ak jëfandikoo li nga xam ne moom mooy Sénébar ni ki démb nag daal di nañu leen di bàyyi gannaaw nag ba atte ba daal di xam le ni gisul lenn loo xamante ne bii firndeel bu leer la jëm ci la ñu leen di toppee ñu jëli ji bàkku xibaaru biti réew yi. xabaar yi bitim réew.
xibaaru biti réew yi Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal. maa ngi lay jaajëfal baax a baax soxna Mariama xibaari bitim réew yi des koy door ci fa nga xam ci réew Madagascar wax ci lay toll nag fukk ak juróom-ñaar doomu aadama yoo xam ñàkk nañ seen bakkan nag ci benn intoxication alimentaire bi am fa nga xam ci Antananarivo lii la doon situation boo xam ne dama toll na ñu ngi koy nemmeeku ci li jëm ci wàllum wér-gu-yaram nag fa nga xam ci réew bu Madagascar nag ginnaaw bi nga xam ne nemmeeku benn bilan provisoire boo xam ne dinañ ko fësal lii nag jëm ci li nga xam moo ñeel wàllum intoxication alimentaire maanaam ñam yoo xamante dafa am tooki nga xamante askan bi ne jotoon nañ ko jëfandiku ba jamono toll nag moom li si faatu ci ay doomu aadama doy na waar lool wante bëri na ci ay doomu aadama yoo xam ne jamono toll moom ñu ngi lay hospitalisé ci fa nga xamante ni mooy ci l'hôpital ya. xabaar yi bitim réew. ñu dem ci réew bu RDC Congo wax ci nga xam moo di Constant Matumba moom lay jamono toll ne jot na annonce li nga xam moo di démission am ci kanam bu nga xam moo di njiit réew mën a di Félix Tshisekedi ginnaaw bi nga xam ne ñu ngi koy tuumal la ci jëm ci wàllum détournement de fonds publics lii nag tax na nag ki nga xam moo fi nekkoon nag jëruñ ñu dénk wàllum justice bi nag foofu ci réew bu RDC Congo nag tekki na ndomba tànkam nag ci source yi nga xam ne jot nañ ko am nag ci jëm ci doxalin bi ni mel loolu war jamono toll ki nga xam moo di Félix Tshisekedi nangu na baax a baax dogal bi nga xamante ni nag kii nag nekkoon fa jëruñ ñu dénk wàllum justice bi nag jot na ko def laataa ñu jëm ci nga xam moo di pencum ndaw réew mi ngi ko mën a xool nes mën a def ba tekki ndombal tànk ki nga xam moo di jëruñ ñu dénk wàllum justice bi ngi kam mu dem wuyu ji yoon. xabaar yi bitim réew. xeex ak li nga xam ne wàllum racisme nag fa nga xam ci réew bu France nag doon na mbir moo xamante ni yitteel askan bi nga xam ñuy xeex ak yelleefu doomu aadama yi rawatina commission bi nga xamante ni nag mooy xeex wàllum droit des hommes nekk fa nga xam ci réew bu France nag ginnaaw ni gën a démb ci àllarba gi nag jot a fësal nag yenn ci ay xabaar yu jëm ci li nga xamante ni moo di wàllum racisme bi nga xam ne koy faral nemmee ko ci réew tugal yi nag liñ ca fës fa am ci réew France li leen doon nag situation boo xamante ni dañ koy faral di nemmee ko lu jëm ci wàllum émigré yi nga xam ne ngi faral di nekk fa nga xam ci réew France nag yenn saa yi mu indi sa ay jee nag waaye dana jëm toll bi jot nañ gis nag kuréel gi nga xam moo di CNDH di commission nationale consultative des droits de l'homme jamono taxaw nañ temm na ngir kat wàllum racisme moom mën a jóge foofu ci réew France ci nu ma gën a gaawee. xabaar yi bitim réew. soxna Mariama xibaari bitim réew di koy jeexale fa nga xam ci réew bu Kenya nag wax ci yenn ci affrontement yoo xam ne dañ ko nemmeeku ginnaaw bi nga xamante ne gis nag askan bu takk boo xamante ne génn nag manifeste yi doon laal ak li nga xamante ni mooy takk der yi nag mu doon na benn bés boo xamante ni wàllum xeex nag ci violence yi nga xam ne koy faral nemmeeku nag mu jëm ci li nga xam mooy way civil yi mer gu métti nag moom la askan mi jotoon am nag ci doxalin bu gàll gauche bi nga xamante ni nag kilifa yi nekk foofu ci réew bu Kenya rawatina way takk der yi nag dañ koy faral doxali ñu jàppale nag fépp rek mooy mën a tax ñu mën a génn ci fitna ji nga xam ne jamono toll ñu koy nemmeeku fa nga xam ne moo di ci réew bu Kenya rawatina civil yi nga xam ne jamono toll ñu ngi jànkonteel ay jafe-jafe yu tar lool. xabaar yi bitim réew. jaajëfal la baax a baax soxna Mariama sant la gërëm la fii nii xibaar bitim réew yi yàlla mi borom jàmm tukkum jàmmal nga am jàmm yàlla nañu may jàmm jaa ngeen jëf. xibaaru tàggat yaram. xibaaru tàggat yaram yi Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyu. Mariama Ba maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak bëccëg bu mujj Ligue 2 jëm ci li nga xamante ni moom mooy ñaar fukkeelu bëccëg bekk juróom-ñaar jàmbaar nag démb dafa daan CNEPS Excellence ñaari bal ci dara. football ci jigéen ñi leer na nañ final coupe du Sénégal nag diggante JOC bu Guédiawaye lay doon ak Aigle bu Médina démb nag JOC dafa éliminé ñi di waa AS Bambey ci demi-finale bi ba ñu demee ci teg dóor yi ñetti bal ci benn ci temps réglementaire bi nag ñaari équipe bi ku nekk dugalul sa morom benn bal. ñu waxtaanee àggali gi 8e de finale coupe du Sénégal ñi ngi ci handball ci jigéen ñi nag seen handball ak golf handball club dañu ko reporté jamono ak dikk dañu ko reporté yëmbal dafa daan diisoo 35-23 bu dee ci góor ñi nag Kër Massar ak Iseg Sport Kër Massar dafa ñàkk ci kanamu Iseg Sport 20-37 ñu daal di waxtaanee basketball ak li nga xamante ni moom mooy demi-finale aller coupe du Sénégal UGB nag daal di ab ndam ci kanamu AS Douane 64-60 ma nga amoon ca Maurice Ndiaye bu dee ci jigéen ji nag étudiante yu diggi nag ñoo da dëggal seen bopp ci kanamu ISEP 75-54 ca Thiès seen ñaareelu ndam nag bi leen yóbbu ci final bi. Mercato AS Saint-Étienne mi ngi wéy liggéeyam bi nga xamante ni mi ngi koy amal ci continent bi di détecter li nga xamante ni moom mooy ay joueur bu ci mujj nag moom mooy latéral gauche bu doomu Sénégal bi nekk ca jàmbaar di Lansana Traoré jógee ca jàmbaar FC nag fukki at ak juróom-ñett mu nag contrat professionnel bu njëkk la xaatim ak Verti ba atum 2029
football dañu ciy desandi ak coupe du monde des clubs démb Man City dafa daan wak bu Casablanca ñaari bal ci dara. Real Madrid ak Al Hilal bu Kalidou Koulibaly ku nekk benn bal nga dugal sa moroom. tey nag bu ñeenti waxtu jotee Palmeiras mooy laaleeg ak Al Ahli bu Caire. Inter Miami di laaleeg FC Porto bu juróom-ñaari waxtu jotee. Seattle Sounders di laale ak Atlético Madrid bu 22h jotee. PSG di laale ak Botafogo bu 1h du matin jotee. ñu jeexale ko ak nawetaan xam ngeen ni phase nationale yi ren ma ngay amee sa Ziguinchor am na sax li nga xam te ni moom mooy ab daje bu ñu fa amaloon ak comité directeur bu ONCAV ci jiital Amadou Kane mu wax ci li nga xam te ni moom mooy boobu yi day phase nationale édition 2025 ñu tuddee ko Casamance 2025 li ci yees nag moom mooy dina am championnat U13 ci phase nationale yooyu Amadou Kane ci micro Mohamed Sagna. tey dañu ñëwoon fii parce que xam nga ONCAV dafa jël décision organiser phase nationale Casamance 2025 dans la région naturelle de la Casamance. ONCAV amul lenn lu muy def te jiitulul Casamance ak Ziguinchor te gulet dans la vie de l'ONCAV gulet ñu del phase nationale def ko simultanément dans 3 régions loolu musul am. En 2009 defoon nañ ko mais c'était seulement sur 2 régions c'était Louga et Saint-Louis c'était des phases de réconciliation phase yi tamit dañ ko tuddee Ousmane Sonko mooy premier ministre du Sénégal mais xam nga phase yi dafa am ay activités sportives et culturelles moo tax ñu tudde ko phase nationale sportive culturelle et scientifique. Dinañ def football en senior 32 équipes seniors la 32 équipes seniors yi ñii dañu joué Sédhiou ñii Kolda ñii Bignona ñii Oussouye ñii Ziguinchor mais mun naa wax ne lu ëpp moitié bi Ziguinchor la activité di am mais dinañ def aussi basket ak handball loolu jox nañ instruction parce que suñu ASC yi am na ñoo xam ne amuñu équipe basket léegi équipe basket bi luñ ko def nar a def soit sélection lay doon wala boog su dee am na ASC bu motal ay joueurs basket wala handball ñu def ko. Dinañ def aussi lu tudd i-nawetaan mooy jeu bu nga xam ne c'est à travers des jeux vidéo lañ koy defee dinañ ko si def. Dinañ def aussi i13 parce que loolu def bokk suñu règlement. Dinañ def aussi phase culturelle. Université boobu ñu tàmm def depuis plus de 15 ans maintenant at bu ne ONCAV dafay def université ren nag lu ñu bëgg université bi wane mooy rendre un hommage au professeur Amadou Mokhtar Mbow parce que nguur gi moo wax sénégalais yëpp nañu fête professeur Amadou Mokhtar Mbow ku nga xam ne adduna yëpp daf ko ràññee dans la paix dans le développement dans l'éducation donc loolu moo tax ñu jël ko exemple. Magog Mariama Ba li ma gën a fa ci xibaaru tàggat jara bi jàngeen jëf. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM ganu kër gi. ganu kër gi tey nag suñu ganu kër ñu ngi dalal nag ki nga xamante ne bii moom mooy maire bu Kaolack di monsieur Serigne Mboup moom la ñuy dalal monsieur le maire ñu ngi lay nuyu di la dalal ci rajo Alfayda. maa ngi leen di nuyu di leen ziar di bëggoon tey comme ni ñu ko bëggee rek ak ni ngeen ko bëggee waxtaan ak waa Kaolack wax dëgg yàlla ci aire de solidarité bi ma gis ñu di ko def pour prévoir nawet bi ñëw. ci wàllub nawet boobulee sax nag fa ñu koy tàmbali ndax yaa ngi jël mairie bi ci atub 2022 ba léegi ndax xaw naa yàgg tuuti jamono ji ñu sóobu ci nawet lan mooy li nga xamante ne bii mooy sa kàddu jëmale ko ci nawet bi ci diwaan bu Kaolack. waaw xam nga ñun ñëpp ñu ngi fi woon xëy na doomu aadama moom yàlla daf ko bind muy fàtte waaye ñun ñëpp xam nañ ne Kaolack dëkk yi daan gën a inondé ci Sénégal la. te waxuma la ci inondé rek mais da daan inondé ba pare su nawet bi jeexee 6 mois après da nga daan gis mbedd yi am na mbedd yoo xam ne kenn daawu fa jaar nit ñi daan génn seen kër yi di dem ci école yi loolu moom ñetti at yi yàlla dimbali nañ ci ba nga xam ne nii taataa la ñuy wax wala fu ndox mi bari waaye inondation boo xam ne génn dëkk fa kooku moom jeex na ci at yi léegi nag ñuy ñaan yàlla ba yii mu bañ a am waaye nag demee léegi nag loolu nag ni ñu ko mën a defee soo gisoon ma ki doon def benn communiqué ñetti affaire tax ma di ko def benn bi mooy ñu commencé aire de solidarité ak civisme bi mooy lii tax muy taa nit ñi moytu ko ndax nit ñi sëkk seen buntu kër yi ak ni ñu koy defee ba nga xam ne kenn ku ne da ngay gën a sut sa moroom ndox mi dem dajaloo fenn beneen bi mooy ñu jël ay mbalit di ko sànni ci canal yi yooyu daal loo xam ne nii buñ ci dimbalee te ndimbal moom na ci fekk naxul borom ndax quartier bu ne buñ jógee nekk ca fexe ba loolu bañ faa am fexe ba loolu dañ dana tax mairie bi ak autorité yi ndax waaye li ëpp li ko yor moom mooy état bi daal waaye nag yooyu yëpp tamit ñun maire comme li may wax rek amul dara loo xam ne nii ñun suñu yoon nekku ca lépp rek lu mën a doon tant que population mi ngi koy soxla responsabilité mën nañ koy àndoose daal. ci wax nga monsieur le maire ba tudd ci wàllub canal yooyu lee ak mbalit yi ñu fay sotti ndax mairie bi taxaw na ci wàqi canal yooyu lee ba ndox du fa taxawati. waaw xam nga loolu moom gis nañ ko mi ngi ci waaye nag xam nga boo waxee tey suba nit sottiwaat ci li gën a am solo mooy sensibiliser bañ moytu def fa la ñuy wàqi ndax dëgg-dëgg su fekkee tout se passe normalement canal yi
duñ soxla du ko waxee da ngay ñëw laal rek dem waaye wóor na ne canal yi dañ koy suul ba nga xam ne booy xool canal yi mbalit te dëgg-dëgg ki koy suul ba pare naan naa ko fi sotti pour ëllëg ñu waxi ko yow maire bu fekkee nga prévenir ne nañ fexe ba buñ ko fa def wala buñ ko fa defee tamit buñ dikkee waxi ko nañ ñëw bañ ko fa defaat wala tamit ñoom ci ñu ko fa defoon ñu jóg organiser wu ak ASC yëpp ñu jóg commencé maire fekk leen ci ndax wàqindoo Kaolack yëpp ak loo xam ne doo xam kañ la ko fa nit di tuur xam nga léeg-léeg day jafe moo tax daal acte citoyenneté bi nga xam ne nii moom la États-Unis am japonais yi am ko ba nga xam ne nii ñoom nekkatuñ dans l'esprit te dindi mbalit dañuy fexe ba mbalit wala liy tere loolu ñu dindi ko fa loolu bi nga xam ne mooy bi ñu war a jiital lu jafe la nag ndax Kaolack mënut a nekk exception ci Sénégal te loo xam ne tàmmoon nañ ko waaye incha allah yaakaar naa bu ci ñëpp dee wax rek comme ni ñu ko waxee ndax gis naa ko mel ne Serigne Djili Lo wax nañ ma ne biñ ci waxee moom dafa jóg ak waa njabootam ak yëpp ak ay taalibeem ñu wàq canal bi ba mu setal seen bopp xam nga ñoom kenn du fa ñëwati di ko fa sotti te loolu tamit danañu dimbale. monsieur le maire ñu dem ci jàll ci leneen laaj bi mu jëm nag ci wàllub situation wu diwaan bu Kaolack ci diiru juróom benn fukki at mu di 60 ans ci biir diwaan bu Kaolack situation bi na nga koy mën a jàngatee. waaw comme ni ma ko waxee ci communiqué bi rek xam nga Kaolack yàlla daf ko nattu mu nekk xeexaayu politique soo xoolee ci wàll jooja Mamadou Dia nga ñëw ci Abdou Diouf nga jël ci Babacar Ba bon toujours ay xeex politique la. looloo tax ñun bi ñu duggee nga xam ne li ñu tax a jóg mooy defar Kaolack gannaaw bi nga xam ne ni dañoo def suñuy exemple ci fi ñu nekk di liggéey def ko ci chambre de commerce bi dañoo ñëw ñu ne duñ bokk ci benn parti politique pour laaj Kaolack waaye nag ku bokk ci parti politique te bëgg ñëw ànd ak ñun da ngay ñëw ànd ak ñun ci la nga gis nag suñu li ñu ànd mix waaye nag boo demee ci conseil municipal bi ñi nga xam ne ni musuñu def politique ñoo ci ëpp léegi nag loolu bi mu amee gis ngeen ne gouvernement bi fi nekk ñu amoon yaakaar ci moom ci loolu mais yaakaar yooyu dafa tas ndax li ko tas mooy man président Macky Sall recevoir na maa yoon mais chaque fois daf may promettre ne ma dana ci taxaw mais après renseignement yi may laaj ay ñeneen ñoo fay dem yàq loolu ba loolu du taxaw te li ci gën a feeñ gis ngeen ko port bi man maa dem lijjanti ko ba ñu wut financement bi indi li ko war a wàq yëpp ñu xëy jël yóbbu loolu moom luñ teg bët la léegi nag yi nga xam ne nii defuñ ko loolu am yaakaaroon nag wax dëgg yàlla ma am yaakaar gouvernement bi changé nit ñi bu ñëwee tamit danañ ci jublu waaye ñii tamit dama gis loo xam ne nii transhumance yi dañoo bari ñoom xamatoo kan mooy ñi bokk ci projet bi ak ñeneen bu fekkee sax ñi ci ñëw dañoo ñëw fekk si ñëlee nañ doon xeexee ñu continuer ko xeex du amul problème mais dañoo ñëw dugal fa seen jikko bi mooy nañ fexe ba maire bi du réussir nañ ko boole nañ ko yàq nañ def nii bon loolu ñun ñu ngi koy résister ndax yow xam nga bu baax a baax ne ak résultat yi Kaolack am nga xam ne nii nekkul woon sax ci top 50 des maires ak ci PACASEN ñu ñëw jëli ko indi ko 3e affaire état civil ñu indi ko mbalitu Kaolack léegi bu daan dugg dala daan teeru booy dem mu tàggu la léegi ñi koy filmer sax dañ koy wër c'est parce que am na avancé yoo xam dañ ko def lenn rek moom lañ war a xeex mooy politiciens yi ñëpp nag xam ne lii seen njariñ mooy defar Kaolack lii seen njariñ boo bëggee ëllëg comme man sama expérience nit ñi wóolu la da ngay fexe ba yow fa nga nekk nga defar ko ba mu baax fexe ba yow lii maire bi def nga ñëw jàpp ci ndax man bi may campagne musuma xas équipe bi fi nekk yow fi jógee déggoo ma leen ma naan ñoo fi def lii ñoo fi def la damaa fekk loo xam ne nii neexul rek ma rectifier ko loolu daal li nga xam ne nii yaakaar naa buñ ko analyser ñun suñ Kaolack soppi suñ bopp ndax yàlla moom li mu wax moom du deñ ñaan inna laa yughayyiru maa bi qawmin hattaa yughayyiru maa bi anfusihim man yàlla duma soppi aw nit mukk tant que soppi kuwul tant que Kaolack soppi kuwul ci waxante lu ñaaw ci xeexu politique dara du fi am te wax dëgg yàlla man li ma commencé gis ci sunu partenaire yi nga xam ne nii dañoo àndoon ci ànd bu rafet ñu xam ci kër bi nga xam ne nii moom la ma Ousmane Sonko jox ma jox leen ko c'est parce que buñ duggee léegi ci ay politique de dénigrement wala di yebal ay nit pour que uniquement dans l'objectif di wane ne na maire bi yàqule pour ñun ñu jël maire bi c'est parce que Kaolack mooy perte rek. monsieur le maire foofu la ñuy jaaree sax nag laaj la lu jëm ci doxalinu askan wi doxalinu doomu Kaolack yi ci jëm ci li ñuy ñaxtu ak seeni ay doxalin yow loolu na nga koy gisee ak lan moo ci sa àddu jëm si seeni doxalin. waaw xam nga dafa am ñaari façon ñaxtu dafa am ñaxtu boo xam ne nii nga ñaxtu pour bëgg ñu sottil la ko kooku yaakaar naa bi ci gën a gaaw nga dem ci maire bi nga téléphoné nga wut ay relation nga dem ci délégué quartier bi nga dem ci conseil de quartier bi nga dem ci préfet nga dem ci gouverneur boobu mooy ñaxtu bi nga xam ne nii nit ki am na ci droit ñaxtu dem lijjanti ko waaye ñaxtu boo xam ne nii nag ñaxtu jéebaane la kooku c'est parce que man dérangé wu ma mais xam nga boo bëggee dëkk bëgg sa dëkk dafa boo sañoon duñ ko jéebaane parce que Amérique la muy développé boo fa doon wut lu ñaaw xool fa fu am ay kaña nga filmé ko wala fu am ay mbalit nga filmé ko da nga ko gis amul fenn ci àdduna bi foo xam ne boo fa duggee pour bëgg fa génn lu ñaaw da nga ko gis léegi nag loolu c'est dérangeant un peu ndax boo bëggee promouvoir benn
benn dëkk nga bëgg nit ñi bëgg dëkk bi taxawal ko dëkk bi doo bëgg ñuy wane loolu waaye nag ba ñu nit ñi ñaxtu ko génn ko dem tey ñaxtu bi tamit bu fekkee dafa am parti boo xam ni ñoom ci seen bopp la ñoo ko fa def tamit wax dëgg yàlla ñu commencé ko def ndax acte citoyen mi ñu ci maire yi du maire rek te maire yi sax même yow boo bokkee ci état comme li ma ci wax na nangam ne majorité présidentielle muy ñi nga xam ne nii at yi passé ñu bokkoon ci ñun dañ doon opposé wu di wax ne état bi lii baaxul tey boo dikkee tey ba yor état li nga war a def mooy boo nekkee responsable politique nga dem fexe lëkkaloog ministères yi lëkkaloog ñi nga xam ne nii dinañ ñëw pour ñëw jàppale ñu defar dëkk bi ndax tey même bu mairie défaillant su fekkee réglé wul état mooy le premier défaillant parce que mairie c'est un démembrement de l'état luñ ko transféré état moo téye li ci ëpp lu mu rëy luñ la mën a doon rek ñu ne transféré nañ ko mairie transfert baat la mais état moo ci ëpp doole c'est à dire boo toogee di wax ne mairie deful dara rek boo paree rek li nga war a wëlbatiku da nga war a wax ne état tamit ñëwal boo état ñëwee après maanaam mairie ne peut pas tout faire voilà noonu laa gisoo daal man daal li ma gisee mooy politique bi nañ ko teg à Kaolack liggéey Kaolack defar Kaolack koo ci gis muy yëngatu ci luy defar boo élection yi ñëwee nag ku ne nga samp sa ndënd waa Kaolack waa ñooy décider te kenn ku ne da ngay dugg ci mag ngaaj bi décider waaye daal dara ñëwagul nga ne naa yàqal nit naa yebal ay nit ñuy filmer di yàq di wax lu ñaaw te gis nga li muy dal léeg-léeg nga wax loo xam ni xamoo ko nga dem ñu defaame la ci yóbbu la ci yoon nga am ci problème amul njëriñ loolu daal mooy conseil bi nga xam ne nii en tant que maire maa ngi koy conseiller population bi. monsieur le maire le rôle état lan nga ciy mën a àddu rôle bi nga xam ne état war na koo am. mais rôle état moom wax naa la ko depuis 1960 état yi moom joxuñu Kaolack dara léegi nag ndax Kaolack moo amul ay responsable yu ko mën a taxaw wala déet loolu jar naa xool man wax dëgg yàlla bi ma yoree chambre de commerce yor ko yëpp man dama fi daan andi ay ministre président andi naa ko fa. dama daan xeex nit ñi di dem di lijjanti bi may lijjanti machine yi di ñëw ci port bi ñu di ko dragué nekkuma maire président chambre de commerce rek la léegi nag tey jii am na ñu fi nekk ñeneen yu yor ay ndombay tànk yu mag dama koy wax ci ñëpp nag président conseil départemental député yi ay directeurs yi ñu def ñoo mën a jóg dem défendre Kaolack bokk fa ñuy séddale ñu bëgg lépp nañ ko dóor ci maire bay boo ñu xam ne buñ ko dóoree ci état lañ koy dóoraat rek maire da koy dóoraat ci état ne état moo war a ñëw régler situation bi su état bu ñëwul régler ko nag population mooy mujj sonn rek bu sonnee nag su population moom bu meree comme njëkk a jot rek lay sëpp coow li waaye ka yaakaar ne moom moo soo ko coow li du ci mucc kon daal man daal li may gis mooy Kaolack waaye lu ñu leen mën a wax tey jii ay jàmbaar lañ ay liggéeykat lañ fépp lañ nekk acte de citoyenneté lañ gën a bëgg imaam yi di ko wax ci jàkka yi sëriñ si di ko wax ASC yi di ko wax ñëpp di ko wax moo gën werante beeg wax jeeg mouvement yu bari yi xëccoo bu bari bi amul benn njariñ benn waaye nee na ma Kaolack koo gis rek mën nga ko woowee président ndax c'est sûr que il est président d'un ASC wala président daayira wala président mouvement wala président dara xam nga loolu nag du jëmawul kër nañ nit ñi ànd ci quartier yi jéem a dajaloo jéem a defar seen quartier maire bi ñëw fekk leen ci état ñëw fekk leen ci Kaolack am beneen woyuwaay bu dul bi mu nekkee ci koo wax mu ne Kaolack dafa tàng te boo demee Dubaï moo gën a tàng fopp boo demee salte yi ci yeneen dëkk yi moo ëpp doole fopp waaye Kaolack waa moom moo amul image bu baax ci boppam léeg-léeg du Kaolack waaye majorité bi moom wax dëgg yàlla bëgg nañ lu baax waaye duñ coow mais am na minorité ci biir boo xam ne nii léeg-léeg sax bëgg nañ lu baax mais ay nit ñooy bëgg seen intérêt bopp dugal leen ci yor seen téléphone tous les jours di ci liggéey ndax koo xam ne bu xëy suba ngoon téléphone am la yor bu bëggee fay bor moom dana ci tàgg nit wala mu xas ki nit léegi nag conséquences yi dafa bari da nga yàqal dëkk bi mais léeg-léeg nga tooñ ko mun te muñ mu yóbbale ci yoon nga am ci problème. monsieur le maire yaakaar naa ne laaj yi tontu nga ko waaye jëmit tamit naka ci message bi ngay jox askanu Kaolack ci tënk rek. waaye ci tënk rek mooy commencé ko ci man rek mooy ci man di fait que man maay le premier magistrat man maay suñu premier magistrat mooy premier citoyen mooy tey bu ñuy wax ne kan moo mën a représenter commune de Kaolack maire la loolu amul benn problème loolu d'accord naa ko assumé naa ko mu avancé man la mu échec man la y a pas de problème waaye li am solo rek mooy sama devoir du uniquement defar lii sama devoir léeg-léeg tamit communiquer ak nit ñi wax ak nit ñi ñu xam loo xam ne danañ ko xam te waxoon naa ko fi mën naa am un jour incha allah ci fan yi ma woote benn dialogue national au niveau communal parce que tension yi bari na munta ñàkk ndax nit ñi danañ di jote ci kër yi dañuy jote ci quartier yi dañuy jote kon nag ci dëkk bi fu ñu jaar jote waaye nag li am solo rek mooy bañ a tooñ ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ne doa ulmas lu mu laay rudd wala kaana fajiran ñaanu ku ñu tooñ yàlla du ko delloo même bu dee ab kàccoor même boo ko tooñee bu ñaanee yàlla day nangu voilà yooyu daal laay wax ne bàyyi wax jeeg tooñ bi te liggéey bi jàppalante ndax hadis lay waxaat man ara minkum munkaran falyughayyirhu xayru bi yadihi fa in lam yastati' fa sallallahu alayhi wa sallam boo gisee lu ñaaw na nga ko dindi ci sa loxo nangam am na bala maa woote naa commencé wut sama peel wut sama nangam commencé néega ma ci sama kër la maa ngi xool teg ci sama quartier la maa ngi xool keneen ku fi tuul dara ma ne ko doo ko fi tuul soo ko munul nag nga doog di woo wallu nag mooy nga dem fi gën a gaaw nga
nga dem foofa woote wallu ñu ñëw jàppale la ci te incha allah wallu je pense que du man rek préfet mi ngi taxaw gouverneur mi ngi taxaw direction ministérielle ñi ngi fi ñëpp ngi taxaw gis naa démb sax formation ay ñu koy def loolu lépp am na solo daal man daal gën naa am yaakaar ci Kaolack waaye nag li am solo mooy yàqkat yi moom daal nañ leen gën a conseiller ñu bàyyi yàq gi ndax ñàkk xam la ndax olof day wax diw dafa xamadi boo ko déggee dafa négatif mooy dafa xamul mooy li muy yéen ñëpp il faut que ñu taxaw xeex loolu ba nga xam ne nii l'ignorance dina génn l'ignorance bu génnee rek incha allah développement dana am ñëpp am jàmm loolu daal mooy sama message. jërëjëf di leen gërëm bu baax ndax xam ngeen ne Dometetska dafa am yu mel ne moom ñu nekk Afrique te l'objectif mooy ñu échanger ay xalaat échanger ay idées et surtout Mali am na loo xam ne nii ñoom ñooñu ko am bi ma fi jógee tey jii ñaari fan yooyu maa ngi Mali tey jii maa ngi Fès ci Maroc ndax dafa am benn conférence boo xam ne nii chambre consulaire yi ci Afrique yëpp ak francophone ñoo fi dajale di waxtaane mu jëm ñaari fan incha allah su ma paree ma ñëwaat incha allah Kaolack waaye conseil yi yeeg ñëpp ngi fi man mais dafa nekkul je pense que 17 conseils daa am conseil bu ne mën naa remplace maire te ña nga fa nekk di def liggéey bi en tout cas maire laay seet ak maire laay wax ak yooyu yëpp amul important li am solo rek demal ci maire bi boo demee ci maire bi boo waxee wax dem ci maire nga wax dem ci gouverneur nga wax dem ci préfet sottiwul nag bu la neexee nag sa téléphone yuuxu ndax li waa ji doon wax wëlbati ko yuuxu jublu gànnaar ñu ne ko lu jublu mu ne fa laa yaakaare wàllu ki moom foo amee jaaxle mën ngaa wax waaye bul jébaane baaxul waaw. jërëjëf monsieur le maire kàddu yi dégg nañu ko. li ci yéene kaay L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf. li ci yéene kaay ñu ànd ceeg Seydina Omar Cissé. laan bikum examen CFEE ak entrée en sixième tey lay tàmbali ci Sénégal allah élèves yi nga xam ne fa ñoo nekk ci daara yu suufe yi élémentaire bi diplôme bi tax ñu jógee ci élémentaire dem CM muy certificat ak entrée en sixième moom la ñuy wuti si du quotidien ne faa leen di wax ñaata élèves ñooy def tey examen bi ñetti téeméeri junne ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñetti fukk 300 880 candidats leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne guerre ba xam ca diggante Israël ak Iran suñ ca waxut làmbaay fa nar a ñaaw de boo moytu réew yu bëri fañ caa nar a bokk ku nekk dimbale ka nga faral su boobaa nag fa ñoo nar a jëm ci ñetteelu guerre mondiale yow seetal réewum Amérique Donald Trump nee na ma ngay xalaat mën naa am fay sotal Israël dal ci kaw bombardé Iran réewum Russie na ko yow lu lay xaar ba nga def ko rek Poutine na ko soo koy def man it fay jàppale Iran réewum Chine na man it Iran lay jàppale te Amérique nag Donald Trump lu tax mu bëgg a dimbale fi mu toll ni Israël mooy ne Iran ma ngay bëgg a rey Israël yéet tët fa koy bombardé ak ay missile yu ngand ponkal yoo xam ne israéliens yi fa ñuy daw làqatu ci biir suuf si seen réew ma ña ngi koy def dóom de fi mu toll nii léegi nag Israël buñ ko seetaanee rek ak Iran kenn dimbalewut ko wala Iran ay avion mënoon a naaw tiim Israël konoon waxatuñu Israël laa ba tax yor yéen a kaay ne guerre bi nañ ci wax gaaw la mu wax moom l'observateur mooy guerru Israël boobu ak Iran fa am ay sénégalais yoo xam ne ña nga biir Israël waaye ñoom ña ngi ca njàqare de donte ña ngay dimbalante ci seen biir te buñ sañoon tey ñib si Sénégal réewum Sénégal googu nag li fiy dee ci doomu aadama ci kaw tali bi ci ay accident kenn xamunum toll fa bëri ba jéggi dayo réew mi yéen a kaay ne juróom-ñaar téeméer ak ñeen fukk ak juróomi doomu aadama faatu nañ ci kaw tali bi ci benn at bi rek nag laa wax lu jege juróom-ñeenti téeméeri junney doomu aadama am ci ay gaañu-gaañu téeméer ak juróom benn fukk ak ñett ci ay milliards fañ ko cee ñàkk te accident yooyu nag téeméer boo jël juróom-ñeen fukk ya nit moo tax accident ba am maanaam nit moo def njuumte source ay yéen a kaay na ko faay dëggal ba pare wax leen nag accident bu bees tàq bu am bërki dee mboo njaay ci yoonu Daara Jolof bi ak Touba benn adjoint sous-préfet fa caa dee ci accident ba moom ak beneen surveillante moom it fa caa faatu loolu baaxut li baax nag ci kër gi defar suukar Sénégal muy compagnie sucrière sénégalaise mooy ne waa Mbaan commune ba fa leen a jox téeméer ak ñaar fukk ak ñaar hectares le quotidien yéen a kaay moo ñu ko xamal ginnaaw bu njiiti réew mi demee woon seeti ji waa CSS loolu moo tax ñu gaawal yëf ya ba tax jox nañ leen suuf leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja moo ne njiiti réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye opposition bi nga xam ne fa ñoo demoon ca dialogue national ba mu woote woon fa ñuy sàkku ci moom lañ juboo woon ci ay tomb ngir yàlla na ko fexee jëfee nag waxtaan juboo te duñ ko jëfee loolu fa xam njëriñ point acti yéen a kaay moo ñu ko xamal wal fa jër yéen a kaay dëggal ko mais gars yi neneen nañ jëfee point yi waay léegi ko yéen a kaay na ko donte am na point yoo xam ne sax juboo wuñ ca ay boole ñaari mandat njiital opposition baak te Pastef ci boppam nag lam doon xeex bi mu nekkee opposant tey ñoom ñoo taxaw bañ loolu ka bañ daan leen ko teg mooy ki fi nekkoon jëwriñ ci jamonoy Macky Sall Sophie Gladys
Gladima léegi ko yéen a kaay nee na ay awkaam fa ñoo dugal ab kalaame ngir ñu teggi loxo Sophie Gladima ba set wecc ndax moom defu taqut ci fa ñoo jàpp ne Cour suprême fa ñoo def njuumte ndax Sophie kenn tudd ko ci benn rapport te jegewul sax ñi nga xam ne ñoo yoroon marché bi te bénéficiaires yi fañ koo setal wecc na moom yoonam néew ci kon kay fañ ko war a bàyyi mu dem ba tey yéen a kaay bi ne Cheikh Moussa Diagne moom àtte nañ ko juróom benn weeru kaso lay tëdd Omar Sow APR moom daan nañ ko benn weeru kaso lay tëdd kon moom semaine bi di ñëw lay jeexal dem ñi bi ba tey yéen a kaay bi na Diop Isaac ak Dieyna Balde yéen a koy fàttaliku coow lu fa xamoon atam ñoom ñaar ñooñu tey la ñu jàkkaarloog attekat ba keneen ku jàkkaarloog attekat ba mooy Moustapha Diakhaté APR le quotidien le 2 juillet ci la attekat bi di joxe dogalu atte bi kon jamono ji moom delluwaat na ca kaso ga info yéen a kaay na ko procureur bi fa sàkku juróom benn weeru kaso waaye ñettee la wax na ko tëdd yéen a kaay bi moom fa xëy di ñu xamale ak kan mooy Moustapha Diakhaté ay jege ñaalam ñooy seede ci moom bokk na ca journaliste bi ñuy wax Aliou Kébé xaritu Moustapha Diakhaté la nee na Moustapha ku libre la de lu mu xalaat rek lay wax te xalaatam ay idéem pare na ngir dee sax waaye du ci deltu ginnaaw engagement bu mu am ci république nag nee na moo ko gënal sax bakkanam bi benn bésit wax na ma nee na ma man sama jabar moo gën si jabar yi wala bokk na si jabar yi gën yéen a kaay bi ne ngir dëggal loolu nag Moustapha Diakhaté bi mu jàkkaarloog attekat ba la mu waxoon yëpp deltuwul ca ginnaaw nee na nag saagawut président li mu ko wax mooy koo xam ne xamul protocole nu muy tëddee rek ñu ne ko waaye yow kaay nga tëddaale ci kaso ba le 2 juillet keneen ku tëdd ca kaso ga muy Farba Ngom fi mu toll ni fa dakkal seeti gi ko nit ñi doon seeti ndax nee na fa feebar laa si yéen a kaay moo ñu ko xamal libération moom fa ñoo xamal ne pôle judiciaire ña ngay rajaxe première bet bu Sénégal kër carte xaalis googu noonu pari foot yeeg yooyu mandat d'amener moom lañ dóor ña ko jiite tubaab baag ñoom cëpp ngir ñu dem ñu lijjanti seen i mbir la mu lijjanti seetlu ko ba wax ko moom l'évidence yéen a kaay mooy DG impôt et domaine njiital impôt et domaine fa mel ni poste boobu daal fa xay gaaf wala boog képp ku ko mës a jiite rek ñaareel fañ lay dégg ci ay tooxi doone ay tappaleeg mbiru xaalis ak yu ma la mënta wax yow seetal Mamour Diallo Mame Boye Diao Modou Gueye ñii ñëpp jiite woon nañ ko ñoom ñetti directeur ñoom ñu mujj am ñetti scandale ñetti tooxi doona ñu ngi leen koy toppee yéen a kaay bi nag xanaa Abdou Ngingue moom xaj na du ci bokk defi la de point acti yéen a kaay moom fa xëy ci jafe-jafe yi nga xam ne këru taskatu xibaar yi ñu ngi koy jànkuwante Sénégal journaliste yi nag ña ngi cay wax seen xalaat turbine yéen a kaay moom fa xëy di ñu xamal na sénégalais yi tey lañ gën a sonn donte pétrole bi tàmbali nañ koo jaay Sénégal état bi mi ngi leb xaalis waaye loolu daal feeñu ci sénégalais yi borom kër yaa ngi gën a jaaxle jafe-jafe dund gi fa cher sénégalais yaa ngi xaar rek gisaguñ dara yor yéen a kaay mel ni ko naan turbine waaye yéen xanaa nekku leen Sénégal wala boog li Jomaay ak Sonko di def yéen gisu leen ko wala boog fa ngeen ko gis te du ngeen ko wax waaye comme nangu leen ko wax ñun xaaral ñu wax leen ko li ñuy wax réforme maanaam coppite dëng-dëng tappale sàcc xalal ji amoon ci réew mi ñoom ci loolu lañ nekk joyanti ko suñ paree léppay baax ndax xanaa xamu leen ne njiitu jëwriñ Ousmane Sonko fa rëdd aw yoon ngir ñu amal révision ci wàllu fisc bi ak douane ñu ne déetawaay réforme ci commande publique bi ak code investissement coppite ci administration publique bi réforme bu xóot ci système de sécurité sociale ak droit du travail Le Soleil yéen a kaay na ko fa la ci yokkal conseil des ministres njiitu jëwriñ Ousmane Sonko fa wax ne fa ñuy andi tamit coppite ci suufu Sénégal fexe ba baykat yi ci war a jot ci sàmmkat yi ñuy investir ak opérateur économique yi ñu fexe ba jaarale yi fi yoon gouvernement bi ñoom ci li lañ nekk ñoo ngi liggéey de enquête yéen a kaay mel ni ko naa ko waa ñoom it bu ñu paree foofu nañ dem lijjanti ji marché gré à gré yaa ma neex ba nga xam ne fa xeñ ca TDS ba nga xam ne fa ñoo choisir réewu Mali bàyyi fi Excaf maanaam TNT South Africa opérateur malien moo jël relais bi amul nag benn appel d'offre léegi nag mbiru jub-jubal bi ñuy wax anamu ñu ne déetewaay bàyyi fi këru liggéeykat bu dëkk Sénégal dem di jëli bu nekk bitim réew loolu foog nga na baax na li baax ci réewum Sénégal mooy ne banque mondiale fa leen a jox financement wu 57 milliards ñu fas yéene ko dugal ci projet buy gën a ñoŋal diwaanu Ndakaaru libération moo ñu ko xamal tàggat yaram Kalidou Koulibaly Al Hilal fa ñoo jëli jaaxaay ak Real Madrid équipe bu mag a mag bi kenn ku nekk fa ngaa dugal sa morom benn bal ci coupe du monde des clubs ba waaye nag Real fa xam penalty ci dernière minute yi Valverde mandé carte gi fa koo rate de ka rate wut seexandoorom bu jigéen ndax fa koo ray ba mu dee du kenn ku mooy Awa Badiane libération ne moo taxit jàpp nañ ko ba tëj ko ca kaso ga l'observateur ne faa leen di wax Awa Badiane moomu ab elawlaw ñaar fukki at ak ñaar la am Ziguinchor la dëkk ñoom ñaar ñëpp ay seex leen moom moo ray moromu seexandooram ba ko takk dër yi déglu nag la mu wax yëpp ak na yëfee demee ma ngi koy nettali nee na man faa demoon pharmacie ngir jënd samay garab yi may naan ndax man faa xam jàngoroy drépanocytose SS mooy bi gën a garaaw gën a métti mu ne bi ma ñibbisee nag ci la yëf yi am mbokk yi lii moo fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM juróom-ñeent fukkuy toftal benn xibaar yi ma feggoo woon ceeg Kodou Seck kenn ci machine bi ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi kaddu gi doon bàyyi ko si studio Halima Mokhlo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye ñuy ñaan rek yàlla mi borom jàmm ku mu may jàmm nga am jàmm yal nañu yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm di gis jàmm mbokk yi cant ak ngërëm ñeen na leen woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM jërë ngeen jëf xibaar yi ak Mariama Ba